أيها السادة والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله. tey ñu continuer ci naxul waadix bi ba tey. waaw tey ñu ngi gis ajzaa'ul jumlati ginnaaw bi mu jëlee al jumla al mufida ba pare. kon al amthila misaal yaa ngi noonu. première mu ne waaxid rakiba war na ibrahima alxisaana fas wi. yudaacibu deuxièmement yudaacibu moo ngi foowee ismailu alqitta muus mi. yaxsudu moo ngi góob alfallaahu baykat bi alxamxa bele bi. taakulu moo ngi lekk ashaatu xar bi mooy xar mu jigéen fuulan ñebbe wa shaciran ak dugub. sami'tu dégg naa an nasihata conseil bi wala ñaax bi. yastau moo ngi biriyee an nuuru leer gi fil hujrati ci néeg bi al xurfa mooy néeg hujra mooy xurfa. tajiri moo ngi daw asafinatu bato bi waaw mën na fi tam gaal safinatin xaraqaha. hal tuhibu ndax yow bëgg nga nag asafara tukki boobu moom laaj la. albaxth mu ne araf naa xam nañ fi ma mada ci lu weesu ci lu passé annal jumlata nekk ne jumla daal al mufida ba nga xamante ni moo da ba am sens ba wala ba am njëriñ ba tatarakabu dafay composé min ajsa in ci ay xaaj maanaam ay xaaj ñoo koy composé hiya te mooy alkalimaatu ay baat ay dégg. wa nuridu ñu bëgg an naarifa xam nag dañu bëgg xam fi hasa dars ci leçon bi anwaa alkalimaati maanaam xeeti baat yooyu noonu xeeti wala xaaji anwaa yaani aqsaam xaaji baat yi. fa naqulu ñu wax ida baxasna bu ñu recherché wala ñu xool wala ñu seet fil jumali lati ci jumla yi nga xam ne maana moom la ñu am wajanna danañ fekk annal kalimaat ne baat yi nga xamante ni muy ibrahim wa ismail ak ismail wal fallaha ak fallah muy baykat alfaazun ay baat la yoo xam ne tusamma def na ko tuddee biha ashxaasun ay nit quoi ma ay shaxsiyaat ashxaas mooy ay doomu aadama wala maanaam si ibrahim ismail buñ ci déggee lu dul ay nit. wa annal kalimaat ne baat yi nga xamante ni muy alxisaana fas wal xitta ak muus wa shaat ak xarab muy bërëb bi alfaazun ay baat la yoo xam ne tusamma def na ko tuddee biha nag anwaaun ay xaaj minal xayawaani ci ay rab maanaam catégorie gi ay nit lay renvoyé mais catégorie bi ci ay rab lay wax yaa ngi dégg. mu continue mu ne wa annal xamha bele wal fuula ak ñebbe wa shaira ak dugub alfaazun ay baat la tusamma ñu tuddee ko biha ci ñoom anwaaun ab xeet minan nabataati ci ay gàncax yaa ngi dégg. wa annal xujrata naka néeg wa safinat ak bato wal maa ak ndox alfaazun ay baat la yooyu xamante ni tusamma def na tuddee biha ci anwaaun ab xeet minal jamaadi ci loo xam ne amul bakkan ci ay minéral yooyu. wa anna nasihata muy conseil wa nuuru ak leer wa safara wala ak tukki alfaazun ay baat la yoo xam ne tusamma def na ko tuddee biha anwaaun ay xeej uxra yeneen yoo xam ne minal maani ci ay maana. waaw walidalika looloo tax nag tusamma def na tuddee kullu kalimatin baat bu nekk min hadhihi kalimaat ci baat yii nii isma lañ lay wooye maanaam lépp loo xamante mooy groupe ba nga xamante ni ci nit ña la ñuy wax ak groupe ba nga xam ne ca rab ya groupe yoo xam ne sa gàncax ak groupe yoo xam ne si asiya yi yooyu yëpp nañ leen tuddee asma. kon baat bu ci nekk isma lañ lay woowe. wa kadhalika naka noonu kullu kalimatin bépp baat yu samma def na ko tuddee biha ci moom insaanun nit aw xaywaan wala ab rab aw nabaatun wala ab gàncax aw jamaadun wala loo xam ne sax amul bakkan aw shay'un ayu shay'in axar wala leneen loo xamante ni lu niroog yooyu noonu loolu dañ koy tuddee ism ba tey. wa kazalika naka noonu tamit leneen loo gisati loo xamante ne si ñett yi si la renvoyé insaan nit wala rab wala gàncax ak wala lu amul bakkan comme si minéraux yi yooyu yëpp mooy nature bi yooyu yëpp dañ koy tuddee asma. mu continué ba tey mu ne naudu
danañu dellu wala ñoo ngi dellu lil jumali delluwaat ci jumle ya muy ngir jumali maratan thaniya beneen yoon wala ñaareelu yoon fa najudu ñu fekk anna kulla kalimatin ne baat bu nekk minal kalimaat ci baat yi muy wax si nii muy rakiba war na wa yudaa'ibu ak moo ngi foowe wa yaxsudu ak moo ngi góob wa taakulu ak moo ngi lekk tadullu moom day tegtale ala xusuli fi'lin ci amuk jëf goo xamante ni fi zamanin xaas maanaam ci benn temps boo xam ne bu spécifique la bu ñu jagleel waxaguñ ban temps la nag yaa ngi dégg fa lafzu rakiba baatub rakiba war na mathalan exemple yadullu dana tegtale ala ruku bi ci war gi fi zamanil maadi waaye ca waxtu woo xam ne dafa passé maanaam war gi moom passé na bu yàgg wa yudaa'ibu moo ngi foowee wala dina foowee yadullu moom dana tegtale ala mudaabati ci foogi fi zamanil xaadir waaye ci waxtu woo xam dafa teew maanaam bi ñu wax yudaa'ibu boobu fekk na moo ngi koy foowee yaa ngi dégg muy foowee mus bi fi zamanil xaadir awil aati wala boo xam day ñëw mooy mustaqbal yaa ngi dégg waxaluma jaran comme noonu ngay continuer rek di dem waaw kon lekk geeg boo demee ba ci sami'tu gi nga xam ne dégg naa déggoo dem passé na yasta'u boobu mudaari' la moo am loo xam ne day ñëw la tajri moo ngi daw wala moment boo ngay wax ne mu ngi dawal dina daw si kanam noonu ngay continuer si yeneen affaire kon misaal yi mi dafa doy na mu ne wali zaalika loolu tax tusamma def na tuddee kullu kalimatin bépp baat min hada naw ci xaaj bii nii fi'lan jëf waxoon na la beneen xaaj bi njëkk bi ismu la mais xaaj bi fi'l la mu ngi si moom la jox exemple si tad rakibaak yudaa'ibu yaxsudu taakulu ba ca sami'tu sami'a jaraabe tajri si tajri bi ak tuhibbu yooyu yëpp af'al dégg ni wa inda ta'ammulil jumali thalatha maanaam bu ñu seetloo ñetti jumla al axira yu mujj yi najudu danañu fekk nag annal kalimaat naka baat yi nga xamante ni fii waaw wa ala xuruf lañ parce que mënoo leen firi fii wa hal ndax hal sax dina firi ndax fii moom ci biir la ala ci kaw dara mais mënoo leen firi noonu mu ne ida nutiqa bu ñu tuddee bi kulli minha si ku si nekk wax daw moom dongu lam yufham deful dégg lahu ñeel baat boobu noonu maanan ab maana kaamilan bu mat comme fii kese mënoo fa wax maana bu mat wala ala kese wala hal kese mooy si ñetti jumla yu mujj yi dégg nañ dalee kese yasta'u ba ci hal tuhibbu kon mu ngi noonu way daa nutixe waaye bu ñu tuddee nag bi kulli minha ku si nekk si ñoom ñooñ muy fii ak ala ak hal mi fii jumlatihi ca jumla ba mu nekk nag zahara def na feeñ na nag maanaahu maanaam kaamilan bu mat wa tusamma ñu tuddee kullu kalimatin baat bu si nekk min hadhihi kalimaat ci baat yi athalaata yi di ñett moom lañ tuddee lan min xarfan mooy xaraf dana firi préposition ci français mais lettre parfois ci beneen anam mais xaraf bi ñu lay wax nii mooy xaraf boo xam ne du am maanaa loolu mu àndal leneen mooy hiya kalimatu la maana la illa iza kan fi jumla tam wa kadhalika naka noonu kullul kalimaat ak bépp baat yi nga xamante ni allati ya nga xamante ni min hada naw ci xeet bi lañ nekk muy ala an min yooyu yëpp ila yooyu yëpp xuruf la kon loolu la ñu ñëw si dernière partie muy alxaada règle yi foo ñu dajee mu ne alkalimatu baat salaasat anwaa ñetti xaaj la baat yi nga gis ci arabiya baat yi nga gis yëpp ñetti xaaj la ismun ismu lay doon wala fi'lun wala jëf wa xarfun wala xaraf ñetti yi la kon bépp baat boo gis xoola ba xam ismu la wala fi'l la wala xarf mu ne fal ismu tur wala sax ismu kullu mooy lan mu ne ko kullu lafzin bépp baat boo xam yu sama def na tuddee bihi ci moom insaanu ab doomu aadama aw xayawaan wala ab rab aw nabaat wala gàncax aw jamaat wala loo xamante ni amul bakkan aw ay shay'in axar wala leneen loo xamante ni rek lu niroog yooyu waaw wal fi'lu jëf nag mooy kullu lafzin mooy bépp baat boo xam ne yadullu dana tegtal ala xusuli amalin ca amuk jëf joo xamante fi zamanin xaas zaman boo xam temps bu spécifique boo xamante ni mën na nekk bu passé wala boo xam ne ci dafa teew wala boo xam ne ca kanam lay amee wala xarfu nag xaraf nag mooy lan
mu ne kullu lafzin mooy bépp baat boo xam ne laa yazharu du feeñ maanaam muy sansam kaamilan bu mat illa lu dut maa gayrihi loolu dafa ànd ak leneen kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñi abonné gu ñu abonné aimé partagé